bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi lazi xalaqa kulla shay'in wa atqana kulla shay'in xalaqa insha nafa habda wa insha darra alhamdulillahi lazi xalaqa alkawna bi akmalih wa alima al ashya qabla alkawni man ja'ala almuxtaara nuura alkawni wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi muhammad ibni abibillahi ahmadul mbakiyi wa ummatihi wa sallama taslima mbokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di fas yéene waxtaan ak yéen ci xam-xamu fëlek mooy xam-xamu biddiw te mooy astronomie ab tënk bu gàtt rek ci yi nga xam ne moom la sunu sëriñ su baax si fi jiitu woon doon wax ñu tudd ko ay ceebu mu nekk ñeenti ceebu ñeenti biddiw yi ndox yoo xam ne ñi ngi jeex ginnaaw boo xamee ne juróom-ñaari biddiw yi ci des yi mujj ci jeew saawu mat nañu nga xam ne fii may waxe yéen ñi ngi ci biddiwu ndox bi njëkk ceebu bi njëkk te mooy càng nga xam ne ñi ngi ko tàmbale woon ca le 19 bee weesu le 19 juin lañ ko tàmbale woon kon day mel ni juróom-ñaari fan yu njëkk yi jeex na mag ñi nag tàmmoo nañ lool mu taw ci caatum càng wala taw dabaraan yàlla dogal na nag ci caat mi la taw caatum càng tàmmoo nañ lool bu ci tawee surtout suñu gox bii fii ci bawal rawat na fii ci Touba ak li ko wër yëpp rek tàmmoo nañ ko ci lool ci nawet bu mel noonu ndax barke bañ cee séentoog moo tax lu waaye am rek ba boo nga ji ko te xam ne moom liñ gën a rafet njot mooy nawet bi dana barkeel te dana baax incha allahu rabbi te itam dana bari jàmm kon ci caat mi la taw ndax ci juróom-ñaari fan yu mujj yi ci fan bi njëkk ci la taw ndax démb la woon ajjuma ci guddi samedi la taw kon loolu mag ñi taamoo nañ ko lool kon ñi ngi ci ndax ceebu yi ñeent lañ bu ci nekk fukki fan ak ñeent ngay diire soo ko boole muy 56 jours mooy juróom fukki bés ak juróom benn kon ñi ngi ci càng ñi ngi ci juróom-ñaari fan mujj yi taw na bu jeexee dabaraan moo ciy topp moom tamit fukki fan ak ñeent lay diire su jeexee dékk moo ciy topp anaata mooy ceebu bi mujj bi moom mi ngi jeex benn fan ci wax set waaw moom foofu lay yem darñeel ceebu muy anaata nag bu demee ba anaata jeex bu masal nawet bépp nawet boo xam ne dem nañ ba nga xam ne ceebu bu mujj ba jeex na fa muy jeexee te tawagul wala mu taw ca nawet boobu moom la mag ñi daan tuddi nawetu xar baax moo tax sunu sëriñ sunu yaakaar Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am na ci waxtaan bi da ngeen koy dégg mu ne li nga xamul moom jeex na fi nga nawetu xar baax moo fi des boobu dafa fekkoon ñu dem ba nga xam ne anaata mooy ceebu bi mujj ci ceebu yi di jeex te tawut wala mu taw ci mujjantal ga ndax moom ci benn fan wax set ci lay jeex waaw ndax dafa am lu ñu tudd ay weeri biir yooyu bokkut ak ceebu yi weeri biir yooyu ñu ngi tàmbali par la 14 bu nekk di jeex la 13 bu nekk kooku mooy weeri biir yi ñu tudd weeri biir yi mag ñi dañ koo date woon ci calendrier xamaree bi te mooy atum julit ñi bi nga xam ne moom at mi boo ko seetee 354 jours lay doon léeg-léeg nag mu nekk 355 waaye ci kaw jant bi soppi ko ndax ñaari calendrier yi juróom-ñeent ak fukk rek la ñuy rawante lii nekk diggante bi am na ñi lim fukk ak benn dañuy limaale bis bi fii limaale bis bee bokk fii bàyyi juróom-ñeent yi ci biir mu jox leen fukk ak benn loolu mooy kii waaye juróom-ñeent ak fukk rek la fi ne calendrier jant bi 365 jours la ak ñetti bis buñ xaaj ñetti yoon muy ñetti waxtu lay tegal ak ay minute ak ay seconde soo xamee ne calendrier jant bi nekk na 365 jours ak bis buñ xaaj ñeenti xaaj kon juróom-ñeent fan la koy rawee calendrier xamaree bi dafay nekk 354 jours moom tamit ak bis buñ xaaj ñeenti xaaj mooy was daadu tisxan
bañ ko jàngee ci alquran ndax calendrier ati jant bi dafa ëpp ati weer wi daf koo raw 100 année yoo jël ci calendrier jant bi moo da jox 103 ci calendrier xamari bi te mooy hijri bi ñuy wàññi ba tey ci biir wàññu hijri boobu nga xam ne ci lañ date atum jullit ñi ci la mag ñi génn daan sukkandiku ci weer yooyu waaw sukkandiku ci daal di koy tuddi ay weeri biir ay waxset ak ay septembre ak ay solet ak ay nangam ak nangam xeet yooyu weeri biir yooyu tamit mi ngi tàmbali la 14 bu nekk lay tàmbali jeex ci la 13 ca weer wari waaw ci biir weeri biir yooyu tamit ñu fexe ba génne ci ceebu yii nii te ceebu yi mi ngi tàmbali comme noonu parce que 56 jours lay diire juróom fukki bis ak juróom benn moom lay diire bu ci nekk 14 jours la bu ci nekk 14 jours ñaari juróom-ñaar léegi nag ñu ngi ci càng ci darñeel bi ci juróom-ñaar yu mujj yi mu taw ci fan mu njëkk bi tàmmoo nañ ko waxoon nañ ko muy lu am solo te mat di bàyyi xel ndax yii ñooy biddiwi ndox yi naka doon tamit taawub dabaraan ma ñu tàmmoo nañ ko mooy bu juróom-ñaari fan yi jeexoon mu door a taw ci premier bis bi njëkk ci ceebu dabaraan ba tey tàmmoo nañ ko yii ma ñu tàmmoon caatum càng ba taawub dabaraan yàlla dogal na taw na ci caatub càng même bu tawoon ci taawub dabaraan ba tey day baax waaw mu desaat beneen nag mooy caatum anaata bi nga xam ne moo mujj ci ceeb yi fekkoon dañoo dugg ci juróom-ñaari fan bu mujj bi rek mu taw ci bis bu njëkk ba nga xam dafa taw ca caat ma ba tey nawet boobu moom ba tey nawetu barkeel lañ koy tuddee dañuy wax ne maanaam ndox mi mën naa bañ a bari li muy taw du bari waaye nawet ba day nangu waaw nawet ba day nangu buñ newoon ba nga xam ne càng jeex na te tawut dabaraan jeex tawut dékki ñëw tawut ñu dem ba ca anaata ba juróom-ñaari fan yu njëkkee jeex juróom-ñaari fan yu mujjee ñëw nga xam ne xool ñëpp a ngi tiit yàlla doog mu tawti ci fan bu njëkk ba wala ci ñaareelu fan ba tey nawet boobu day barkeel maanaam ndox mi mën na bañ a bari li muy taw mën na bañ a bari mais day barkeel nawet bi loolu tamit am na mooy xeeti xam-xam yoo xam ne ak yeneen ak yeneen xañ na danañ ko gën a yaatal ci yeneen i jotaay incha allahu rabbi di siyaare ñëpp di ñaane ñëpp jàmm ñaan su borom mu def nawet bi barkeel te ànd ak tawféex te ñu muurloo ko suñu borom mosoon ci lépp lu yàq am nawet te defal ñu ci nawet bi barke kon mi ngi taw fii ci Bawal ñaar fan ak juróom benn ci weeru juin 2021 mooy atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ci gana yonent yàlla Aïcha jamono alayhi salaam ci li ñuy date ci calendrier jant bi donte jant bi moom jiitu woon fi loolu waaye comme date calendrier bi nii rek ba tey mi ngi taw ci ci weeru sil xeqda ci guddi fukk ak juróom ci la taw guddi fukk ak juróom ca mujjantal ba ndax tey jii la fukki fan ak juróom ci weeru sil xeqda kon mën nañ ne ci la taw ndax daanaka bi muy taw ak bi fajar jot jamono boobu rek la waaw tàmmee na ko avant fajar mais bi muy jeex fekk na fajar jot kon ci fukk ak juróom bi ci la taw bay muy fukki fan ak juróom ci weeru sil xeqda mooy weeru diggu tabaski 1442 ci calendrier weer wi ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar bisub gaawu mooy samedi yàlla na sunu borom def jàmm ci réew mi fajal ñu ràggi xol yi ak ràggi yaram yi ubbil ñu buntu xéewal ak barke yi Sëriñ Tuubaa daana wax ne barke comme xawal dafa mel ni xalu sawara loo ci laal mu doy kon yàlla na barke bi wasaaroo ci réew mi dam ko ñaane woon ca xasidaam ga ca muqaddimatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu shahada fi salaati ala xari shahada wansur bi jaahi barakaati fil barri wal bahri yàlla na daj Sénégal daj Afrique daj fépp barkeb Seexul Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu